bi nga xam ne gars yi ñoo ngi jàpp ne li ñuy wax am na amul ce sont que des fausses informations. Je peux dire. alors mu nekk lu am solo ñu jàll ci beneen point bi nga xam ne. moo di nekk dëkk démb gis nañ ki nga xam ne moo di Pape Diouf. le leader de la génération consciente. mu oote woon presse point de presse. mën nañ ko jàppee doon waxtaan ak presse bi mais aussi doon waajal li nga xam ne moo di événement. yu am solo yi mu war a def tournée fële ci international. ak ki nga xam ne digganteem ak moom ak soxnaam di bébé Bass. wax ci wax ju am solo joo xam ne nii tey maanaam ku ko dégg da ngay xam ne. ba mu mënutee gisoon na ki nga xam ne moo ko poussé ba mu toll fi mu toll. mais aussi yemul ci diggante moom ak bébé mais wax na tamit buñ ko laajee ci diggante moom ak Wally rakam la mais aussi dina bind benn son boo xam ne danañ ko fas yéenee ànd Pape naka nga jàngatee li nga xam ne def na ko démb mu jàkkaarloo ko li nga xam ne moo di presse bi. bon Pape Diouf yaakaar naa ne moom kenn du ko waxati musique bi lan la fi doon icône la référence la modèle la star la Pape Diouf ba mu méttee moom dafa xuus jàll yaakaar naa ne Pape Diouf référence la. te mu bëri ñi nga xam ne ñoo ngi roy ci moom. mu nekk mu nekk idole. mun naa wax Pape Diouf boo xoolee carrière musicale am comme ni mu ko waxee dafa métti. il a traversé des difficultés yoo xam ne moom bu la doon wax parcours am da nga naan ko grand guerrier nga de. jàmbaar nga. kon bu ko yàlla defee lii. mu war a def tournée européen yaakaar naa te mu yàgg di ko def chaque année béggee bi comme ni mu ko waxee da koy def grand béggee bi da koy def fu nekk def na ko fi États-Unis grand béggee def na ko fi Canada grand béggee def na ko fi France grand béggee ni mu ko tëgg France bëri na trop organisé na Bercy avec le producteur Matar Diop Subatel organisé na lu nekk Pape Diouf kon yaakaar naa ne aussi tamit Pape modèle la référence la bu organisé grand bégué foofu ci Le Havre le 19 octobre kon war na ko yelloo na ko ñun kay lu ñuy ñaan rek mooy les Sénégalais de lambda nañ ñu soutenir Pape Diouf de la diaspora nañ ko soutenir may ko doole nañ dem accueillir ko xam ne artiste sénégalais la nañ ko gën a dooleel ko renforcer ko ba lii nga xam ne muy bégué grand bégué foofu ci Le Havre le 19 octobre mu doon dam ci moom le cas de bébé Bass comme ni nga ko waxee yaay ju baax la macha allah bébé Bass c'est une femme modèle jabar ju soutenir jëkkëram la bébé Bass c'est une sœur boo xam ne elle est tellement respectueuse nit ku mën a jox wàccuwaay doomu aadama la noo munti toll ani dafa am benn geste boo xam ne daf ma marqué ba léegi dama dem këram fekk ko moom ak papa fekk leen ñu jour anniversaire u Pape Diouf ñoom ñu accueillir benn malade mental koo xam ne wérul daal ndeysaan xelam jotul ñëwul ñu accueillir ko di ko jox lekk di ko jox añ te nag du ñoom ñoo ma ko wax mais jànka yi fa nekk ñoo ne ñoom Pape Diouf ak bébé Bass nii la ñu dëkkee ak moom dañ koy jox añ di ko jox reer di ko jox ndékki Pape Diouf buy dem mu bokkal ko xaalis ni ko am jàppal demal ba pare nag lu gën a doy waar ci fauteuil yi nga xam ne Pape Diouf foofu la nekk ñoom foofu lañ koy dalal nekk ak moom loolu artistes yi nañu roy ci yu mel noonu ku ci mel ni Pape Diouf ak Wally Seck ay référence lañu ay nit yoo xam ne lu baax la ñuy def ci artiste musicien ci nga xam ne dama koy gis Wally bu nekkee ak ay mbooloo bool bi ngeen toog lekk boobu lay lekk dëgg la def na ko tabaski ma fekk ko ñëw këram fekk ko reer mu reerandoo ak ñi nga xam ne ñoo ñëw seet si ko mënoon na ko bañ a fekk mënoon na ne man star la bàyyi soxna mu beral ma reer mais fi ñoom reeree la ñuy reer par contre sax moo doon daggal nit di leen jox yàpp loolu lu baax la Pape Diouf tamit modèle la référence la nit ku baax la nit ku yiwin la nit koo xam ne la yaakaar naa lu mënul am ci àddunaam rek waru ko jomm te bësam bi yaakaar naa lu ko ñor la di ñaan sénégalais yi nga xam ne ñoo ngi à l'extérieur ñu dem fekk ji ko te aussi tamit bébé Bass une femme modèle comme ni ma la ko waxee moom mooy sama xarit Bebs mooy sama xarit parce que Bebs dafa baax Vito Bebs yaay jabar ju baax la Pape tagg na ko jabar ju baax la dafa soutenir jabaram dafa soutenir jëkkëram Bébé Bass Pape da koy tagg ndeysaan tagg na ko Pape da koy tagg Vito waxal ko lu baax Pape du def lu dul tagg ko parce que Bébé Bass moo toll ni mel moo soutenir jëkkëram jàppale ko ci lépp
moo ko soutenir taxaw ko ci lépp Bébé Bass est-ce que xam nga ne bu ñu waxoon lu ñaaw Pape Diouf. du métti Pape de mais Bébé Bass lay métti parce que Bébé Bass bëggul dara lu ko gal. Bébé Bass bañ na ba nit leer na ma yàlla ne kat que su nit doon jëmale paaka di ko jëmale ci Pape Diouf mooy dékku paaka bi mu jam ko. ndeysaan déggal loolu. waaw loolu moom mun naa ko seede ci moom. parce que du indi luy gaañ jëkkëram. loolu nag lu baax la. nga am sa borom kër di ko soutenir noonu. mun naa jàpp ne sax bon Matar Diop suba teel si le manager attitré de Pape Diouf. Bébé Bass Matar moom waaw grand suñu grand Matar ndeysaan bu baax ndeysaan kooku moom yaakaar naa ne Bébé Bass moom foog ñu xoolaat manager bi kan moo ko doon ci ñoom ñaar quoi Bébé Bass daanaka manager la de moom manager la alors ñëwoon nga fu am solo mooy ci diggante Wally Seck ak ki nga xam ne moo di Pape Diouf Pape Diouf dañuy gis ne Wally Seck day déglu ay waayam bañ ko ba jëf na ne Pape Diouf mooy ay waykatam di moos voilà Pape Diouf aussi ñu laaj ko ndax li Wally di def ak xale yi nga xam ne ñoo judd ci way wi naka nga ko jàngatee mu rafetlu ko ne kontaan laa ci def man sax jàpp naa ne dinaa bind son boole kooku Wally woo ko ñu ñëw ñu daal di way wax jooju noo ko interprété non ñoom ñaar ñëpp noonu la ñu mel ndeysaan Wally boo ko doon wax un featuring avec Pape Diouf daan pourquoi pas loolu la lay wax ndeysaan Pape Diouf la même chose xoolal modestie bi Pape Diouf ànd surtout loolu Pape Diouf waxul ne dinaa xool nan la ñuy préparer pour mun a def featuring bu ko waxoon dina ay waxul naka saay la mais dinaa bind texte du ma leen wax nag parce que nit ki lépp looy wax ci internet na doon li wóor du ma leen wax kañ la mais incha allah rabbi su ma paree ci tournée yi dinaa xool nan laay préparer bind benn texte bu mucc ayib boo xam ne dinaa woo sama rakk Wally Seck mu ñëw ñu wëyandoo ko mais ne ko rakk son baa ngi nii aca xoolal loo ci teg loolu ku ko dégg Vito dina xam ne dëkk ji jàmm rek moo fi jara ñaan moo fi xaj waaw te xam naa ne ñoom ñaar ils vont le faire ils vont se réunir tous les deux ñu doon ay nit yu exemple yu ay référence ci liggéey bi ñoom ñaar ñu préparer def benn son boo xam ne sénégalais yëpp incha allah rabbi buñ ko dégluwee dinañ xam ne kat que ñii yéex nañ ko def comme ni ko suñu papa Youssou Ndour defee ak suñu papa Omar Pène suñu papa Youssou Ndour tamit def ko benn duo bu garaaw foofu ca Bercy def ko ak suñu papa Thione Seck xam naa suñu frère Pape Diouf dina ko def incha allah ak suñu frère Wally Seck am na solo mu nekk lu am solo waaye tamit dañuy desandi kii yi nga xam ne moo di Wally Ballago Seck le phénomène mën nañ ko wax de la musique sénégalaise mu nekk koo xam ne nii barki démb dafa doon tëgg li nga xam ne moo di soirée waaw ci biir soirée bi ñu gis ne Wally dafa mel dem na ba énervé wu di wax ak ñi nga xam ne moo di ay tëggkatam ñi nga xam ne ñoo ko yor mbalax bi soit Xaali Mbay wala mu nekk Njaga Ndiir mi ngi leen di wax na leen sama mbalax bu leen ko joxeeti wax naa leen ko ci biir nekk wax naa leen ko ci li nga xam ne mooy fu kenn nekkul war dama leen koy wax publiquement bu leen joxati sama mbalax te ku ko joxati di nga ma tooñ voilà wax ji daal di jur ay polémique yu ndaw ñu ne Wally waru ko woon a waxee publiquement ndax ni mu ko waxee dafa mel ni daf leen di ñàggal ay teggin xam nga ñu ci bëri jàngatee ko ne comme que wax na ko nee na leen wax naa leen ko ci biir nekk wax leen ko ci ëtt wax leen ko fu kenn nekkul kon c'est normal tey que mu wax leen ko wan leen sës na naka nga jàngatee jooju wax nga xam ne moo di Wally Ballago wax na ko ñi nga xam ne ñooñu la ànd ak di liggéey waaw comme li ñuy wax dëgg boo koy wax moom na métti wala na neex dëgg la dëgg moom dëgg la rek dëgg kese la mun na neex nag ci benn boor mun na métti ci bee boor mais tamit Vito lu ñu war a jàngat ci mbir bi mooy Wally noonu la mënoon def pour juste xamal leen ne kat que sama musique du lu ñuy caaxaanee. dëgg la wax na ko. waaw sama musique du ay caaxaan. bi may jox sénégalais yi. ñu koy cons ñuy bëggee di ko challenge. xoolal challenge bu bees bi xew. kontaan na loolu neex xam nga dafa neex mélodie bi ak tempo bi ak nuñ ko tegee ñi nekk ci ginnaaw di tëgg lu neex dafa neex ambiance boobu nag Wally Seck bu demee ba téye loolu te ñu xam ne que Wally Seck bokk na ci ñu dàq live fii ci Sénégal. dëgg la kon nag c'est important Wally ñu jox ko wàccuwaayam jox ko cëram. mooy musicien bi nañu xam ne kat que ñiy bóof dañu leen di tardel rek seeni poche rek la ñuy duufal. buy ñuy bóof. comme am na koo xam ne moom mooy gérer musiciens yi. te des fois sax day kii kuy gérer musiciens yi Papis Ndiaye la. Papis Ndiaye mooy gérer musiciens yi. kii bi Amady Badiane moo yor scène bi. te yaakaar naa ne
mënuñu jaar ci lenn lu dul te Papis Ndiaye est-ce que xam nga ne Papis Ndiaye ku bañ loolu la. des fois bu ñoom Wally dérapé wala dara sax day am benn énervement parce que Wally Papis Ndiaye dafa bëgg lépp jaar ci yoon. kon nag Wally bu demee ba sentir ne am na kenn ku nekk ci mbalax bi. mu dégg beneen sonorité boo xam ne bokkul ak li muy tàmm dégg pour mun a teg lu neex kon dina poser la question kan moo nekk fee. looloo waral réaction am surprenante bi nga xam ne def na ko foofu ca Vogue. te du lenn lu dul rek jëlaat affaire yi teg ko ci raay yi. loolu noonu mu def nag publiquement la ko def. yàgg na ko wax ci nekk yàgg na ko wax ci ruq yàgg na tëjoog moom di ko wax. arrêté leen di jox sama mbalax du n'importe qui. ku ñëw jox leen ko ay cool. wala yeneen kii yi nga xam ne ñoo fa nekk. mais mbalax bu saf bi nga xam ne Wally xamee nañ ko. ku fréquenté wul Wally wala ku toogul ci répétition am. mënu la génneel temps boobu tempo boobu di Wally di teg. mënu la ko génneel tant que fekkee woo répétition. ci répétition ngay rectifier ci ngay jubale. kooku nag fekkeewul répétition. fekkaaniwul répétition. dañuy jël ay kiyam di ko passé comme du n'importe quoi bugg a yàq son yam. loolu nag yaakaar naa ne c'est vrai pour man d'accord naa. li tax Wally réagir noonu à 100% à 1000% yaakaar d'accord naa. artiste des fois il faut nga wane sa charisme. sa personnalité yow yaa koy dégager. te Wally nu mu doxalee noonu yaakaar naa ne moom c'est normal et c'est vraiment quelque chose boo xam ne man yaakaar naa ne daal lu dëggu la ci.